bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yu ñu dugal nga man ci jot. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshidan. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew mi ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ak a ndokkeel mboolem mbokk yi nga xam ñi ngi bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi. di la wax yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a mbokk yi tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne bu am solo la ci jamono ji ñu toll. muy secret boo xam ne mi ngi dox ci wàllu kàttan. ñëpp xam nañ ne jamono ji ñu toll néew kàttan gi bari na lool te bu njëkk ci mag ñi lañ ko daan xame ngir asin yi am waaye léegi da nga gis xale boo xamante ni ñaar fukki at ci lay toll dikk di sàkku ci yow lu jëm ci wàllu kàttan. ngeen xam ne kon jamono xaw naa doy waar. sabab yi nag mën naa bari. sabab yi mën naa nekk ci lekk gi, sabab yi mën naa nekk ci fowe sa bopp gi, sabab bi mën naa nekk ci yu bare bari waaye lu mu ci man di doon ñun ñëpp xam nañ ne jamono ji lu yaatu la lool te ay xale yu ndaw lay dal yoo xam ne am na ñoo xam ne buñ dikkee ci yow buñ waxee sax yow da ngay xaw a jaaxle ci lii naka la mën a nekkee ngir xale ba pare néew kàttan goo xam ne ñoom seen jëmmi bopp xam nañ loolu te dañ ci am ay cas du benn du ñaar. moo tax tey jii kon ñu fas yéene leen indil benn secret boo xam ne ñaari turu yàlla la muy ñaari turu yàlla yoo xam ne yu yéeme la lool ci wàllu kàttan. ñuy ñaari turu yàlla yi ñaari turu yàlla yi nga xam ne mooy yaa xawiyu ak yaa matiinu. muy secret bu yéeme, secret bu am solo di secret boo xam ne képp koo xam ne lii ñuy wax néew kàttan daf laa dal boo ko teewloo bu baax te defee ko nii ñu koy waxee incha allahu rabbi suñ borom mën na ka saafara ca na mu gën a gaawe incha allahu rabbi. muy secret bu am solo boo xam ne mat naa def lool. xanaa di def ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujj ñoo koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi ca abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi njëriñ kese la. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 incha allah rabbi booñ ci contacter foo mën a nekk ci àdduna bi dees na la defal listixaar gu leeram naññ. yow mi nga xam ne da nga yittewoo tamit garabi kàttan yi ni def muy garabi musxam yi boo ñu contacter ci numéro bi rek muy 77 668 28 booñ ci contacter rek incha allah rabbi di nga mën a jot ci garab yi. mbokk yi nga xam ne tamit dañuy yittewoo jaaro yu am solo yi ñuy defar te ñu bare ci àdduna bi xam ko bu baax a baax koo xam ne am nga ci yitte rek jaaro yi nag disponible na képp ku ci yittewoo rek boo ñu contacter incha allah rabbi dinaan la wax ni ngay def ba jot incha allah. xanaa di leen wax loo xam ne ñu bari ci mbokk yi dañu koy laaj ndax dañuy yëngu ci ñaan. lépp loo xam ne lu aju la ci wàllu ñaan
dañu ciy yëngu moo xam lu jëm ci wàllu musulaay, lu jëm ci wàllu ubbiku, lu jëm ci wàllu bayre, lu jëm ci wàllu wërsëg lu jëm ci wàllu tukki, lu jëm ci wàllu listixaar, lépp lu mën di doon daal te mu jëm ci wàllu ñaan ba ci xalwatu dañu koy dugg. képp ku ci yittewoo boo ñu contacter rek incha allah rabbi dees na la ci dimbale bu baax a baax a baax a baax. waaw mbokk yi kon ñëw ngeen ci secret bi leeral leen ko dañ koy defee ñu ñaari turu yàlla yi ne wax yaa xawiyu ak yaa matiinu. yaa xawiyu yaa matiinu boo ko mënee nga bind ko saafara yaa xawiyu yaa matiinu nga bind ko 616 saafara. boo ko bindee ba pare nga wut xob ba ñuy wax xobi dugóor nga toggee ko saafara ci di ci naan par kaas guddi par kaas bëccëg. boo noppee turu yàlla wii ñuy wax yaa xawiyu yaa matiinu bis bu yàlla sàkk nga fexe kaa weddu 616 ñaari turu yàlla yoo xam ne yu gàtt la lool te am njariñ boo ko weddoo 616 boo noppee nga jàng ñaan gi nga xam ne moom lañ teg ci suuf muy allahumma xawim lii sakari fa inna fihi salaahu amri allahumma matin di aslahu warfan lii sadrahu yaa xawiyu yaa matiinu nga jàng ko juróom ñaari yoon bis bu yàlla sàkk. defe naa niñ leen wax leer na. yaa xawiyu yaa matiinu moom ngay njëkk bind saafara 616 nga wut xob yi ni wax xobi dugóor nga togge saafara si xob yi boo ko toggee ba mu ñor nga di si jël kaas suba kaas guddi boo noppee nga weddu yaa xawiyu yaa matiinu 616 boo noppee jàng ñaan bi juróom-ñaari yoon mbokk yi di kenn du ko saxal di am jafe-jafe kattan mukk. képp koo xam ne saxal nga ko ci lu matut une semaine di nga tàmbale di gis résultat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. bu fekkoon ne sa soxna day nekk ku lay mer de dina mujj nekk ku bekk ci yow lool muy secret bu yéeme boo xam ne mat naa def ci jamono ji lool. kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret incha allah rabbi di la fàttali yow mi nga xam ne abonné goo nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot.